أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni topp ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci njariñ yu am solo yi leen indil fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu ama am solo sax. secret boo xam ne képp koo xam ne da ngay faral di lijjanti dara muy të ak loola lu mën di doon nag fexe la def secret bi, wala koo xam ne yàlla dafa dogal nga nekk ab béréb bëgg béréb bu ko gën a kawe, wala koo xam ne da ngay lijjanti kayit wala visa wala lu ni mel lu mu ci mën di doon rek. incha allah rabbi secret bi nii ñu koy waxe ni bokk ko defee la ngay lijjanti dina jàppandi lool sax ci lu gaaw a gaaw. muy secret bu yéeme sax bu doy waar lool mooy bii. da ngay fexe ba bindu lu wa rafaxnaahu makaanan aliyan nga fexe ba bindu lu ko saafara 313 waaye nag boo koy bindu lu saafara makaanan miim googu noonu da nga koy yaatal 313 yi yëpp rek miim gi da ngay yaatal makaanan aliyan da nga koy yaatal ba mu xaw a yaatu tuuti nag. soo paree li gën mooy nga xadat sa turu waajur wu jigéen turu sa yitte ja nga xam ne moom nga xadat ko lim bam la jox ci xadat moom ngay dugal ci miim yi. soo paree mbokk yi secret bi lii mooy saafara si maanaam danga koy def saafara moom moo nekk ne nga jël saafara si di ko jëfandikoo maanaam di ko sangoo 21 jours gën kaa bari jëmmi 21 jours yi nag heure boo sangoo ba pare da ngay fexe ba werdu wa rafaxnaahu makaanan aliyan 3333 bëri 3333 nga di ko werdu heure boo werdoo ba pare nga ñaan soxla si. mbokk yi lii bu dee mbir moo xam ne da nga koy lijjanti mu nekk mbir mu të ak mbir mooma lu mu mën di doon balaa 21 jours yee mat di nga ci gis lu leer nañ mbégte mu yaatu sax di nga ko ci gis. bu dee kuy toppatoo visa dina génn incha allah bu dee kuy toppatoo kayit dina génn incha allah bu dee koo xam ne da nga nekk ci béréb bëgg bu gën a kawe incha allah suñ borom dina la ci yëkkati ci lu gaaw a gaaw secret bu yéema la bu doy waar sax. ginnaaw loolu ñu di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan bu dee da nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñetti numéro yi. dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci 77 668 28 28 wala nga contacter ci numéro Gambie bi muy 220 238 1629 ñetti numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttane ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ñu wax leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax. garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay yokk maniyu. mbokk yi garab gii di mos xam garab la goo xam ne dafay dundal wala xanjaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko. képp ku siitoo rek foo man di nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci benn ci ñetti numéro yi incha allahu rabbi sa commande boo ko defee dañ ci jot ci lu gaaw a gaaw. am naa mbokk yi kon lii lañ amoon yéene partager ko ak yéen tey ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njariñ yoo xam ne yu am solo indil leen ko.
di leen wax na ngeen continuer di abonné tey gën a partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf